bi day baru xasida boobaag léegi sax wax dëgg naa fanweer ak juróom ko tàmbeeg léegi waaw ndax ñu tàmbali liggéey bi fanweer at ak juróom ci la toll wax dëgg dañoo jël xasida yi def ko ci lal bi di fas yi ci suuf di fanweer ak juróom waaw fas yi mën na am di ko toppatoo du ko saytu bis bu nekk daani gët di ko gët di ci def ci ay libaan ak di ko tàgg ni ko Sëriñ Bamba daan defe ci ay kitaab ak on taxa bii bi fii di fanweer ak juróom daal ñu ngi ci waaw. ñu ngi tàbbaat fii ci kenn ci jàmbaari Serigne Touba yi Serigne Cheikh Mouhamadou Moustapha Guèye moom gis ngeen barab bi daf ko fàggu rek ngir jël xaside yi teg ko ci kaw lal yi moom gis ngeen ci fii lay tëdd waaye gis ngeen ni mu warmaalee xaside yi rek lal baa ngi nii mat la baa ngi nii lii yëpp ay xasida la lii yëpp it ay mbalaan yu wodd xasida yi la gis ngeen benn ñaar gis nga lii yëpp ngir warmaal xasida yi nee na teg leen ci lal bi gis nga leen lii yëpp ngi nii ngi noonu gis ngeen ko lii yëpp moom lay liggéeyal Sëñ Tuubaa fii ci Pire gis ngeen lal bi it noonu la ko def lii la defal xasida yi waaye gis ngeen lim defal jëmmam ji nga xam ne mooy yëngu ci loolu moom fii lay fanaan fanweeri at ak fanweeri ak juróom day ñu ngi tëdd fii ca wax dëgg mbàjj mu ma jox xasida ko moom ndax jomm naa xasida Sëñ Tuubaa yii na fi may sangu di leen bàyyi moo tax mbàjj mun ma jox rek xasida ko yow lu mu sedd fii lay tëdd te jël mbalaan mi di ko warmaale xasida Sëñ Tuubaa yi kon ñu ngi sant bu baax a baax